seen waañ bi dara amu fi. waaw maman. yaa booy. waaw loo def maa fii. koy seet. dafa am lu ma doon xool rek. looy xool loo lekk ba loo lekk ngay xool ci waañ wi. waaw. damaa xiif de. yàq nga ko. jéeg bi ci kër gi. nduroowul ak jéeg ji. jéeg ju baax ji dañuy xiif fajar gàddu seen lekkat def seen tay baas bu ndaw jubali marché ndugg bu ñëwee ràcc lu waay soxla boo ubbee ci frigidaire yi fekk ko waaye kii jéegu détail la du jéegu en gros jéeg bi ci kër gi aya du jéegu en gros. kii kay dama ko ne jàkk xam ne jigéen du bon la baaxul te boo ko xoolee kanamam googu mel ni ku jaaru armi ñëw ak kuba boobu mu mel ni wuyu man kii xoola maman man sama xol bi daa mel ni wanagu mboot gis nga li ngeen nekk ci kër gii di def concert Wally Seck sama xol bi di neex damaa ne pat sama néeg bale di leen dégg. kon yaa ngi woon ci biir. laay lépp laa dégg ni ngeen di rukkee kër gi di ko régler moo neex sama xol bi maay seen njëkke di. yaay seen njëkke. maay alima di bokk seen jëkkër ndey ak baay waaye faalewu ma ndax mooy aaw jiitu ci kër gi faalewu ma teguma fenn baaxul guddi baaxul bëccëg. Voilà. Wala Mame Bousso. Ma chérie. ci loo nekk. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm ça waaw. va. ça va bien. ani sama téléphone. daa génn. ani Elimane. xëy na. ah dañuy génn. ah xaaral ma yegg si biir. taxawal foo jëm. si biir. sa tante nekk fi Elimane xëy na foo jëm. ñi ngay seet dañoo génn wala doo dégg. am ma droit ñëw sama kër tata dugg ci biir toog. am nga si droit kay waaye problème bi mooy ñoom newuñu fi kon yow doo toog dangay dem ba ñëw. beneen bi nag mooy jaara. man est-ce que jaawalew ma. jaawale woo man maay wax ak yow. xanaa xamoon ne ñoom noonu ñu def jeeg bu bon. waaw. noonu lay def. day nekk ci kër di def lu bon. su wëlbatiku ñu naan njëkk yeeg goro yi te fekk ñoo laax bi ñëw. yow. kii boo ko xoolee xam ne ku bon nga. waaye cam yaxara rek ko def. yaxaraa ko def ba pare sunu doom nag moo nu tooñ. ndax dugg ci walla kaana ñëw boo xam ne amul dara. déedéet tooñu leen li mu nekkee tayu ko de. yaa ngi may bëgg a fréquenté xam naa nag lépp dama cee toog ndax man damay xaar ba bés jot ma wax. waaw maa gën a xam ni sama meuble yi ba mu fi wàccee ba tey amoo jàmm amoo salaam waaye loolu dama koo liggéey dama ko fee xaar. maa gën a xam ni sama jëkkër a tax ngay def lii ngay def yëpp waaye yàq nga ko ndax xam nga lu tax danga fee fekk jéeg joo xamante ni daa xëy ca fajar. gis nga ayaa mii mën na sunguf mën na reen gis nga man mii maa ngi na fi mbay sax demoon nañ ba duñu wax damaa dem ci sama sëriñ njaxatama dimbali ci lii ba maa moom sax suñu diggante di tax sëriñ rek lay def. maa fii bu la dara naqari am naa ko garaaw ku nekk njaareem ndigaaleem ku ñuy wax Baye Modou Faye. dégg li ak sëriñ Babacar Samb Kéemaan. ña nga njaareem. bu la dara naqari. bul taxawaalu sama territoire avertir naa la boo ma xamoon nag di nga jël ay mesures yu sori ci man xam nga lu ma bëgg nga romb ma bañ a ngay seet ñëw génnal sama kër. dalal yow man Elimane su ma ko bëggoon doo si jot. en parlant de meuble lan mooy meuble. xamoo luy meuble. yow meuble yow la fukk say bët. man fukk samay bët de man la fukk samay bët ndax maa ko fi xaar yow xanaa xamoo meuble ni mu seeree beneen bi gis nga nag maa fi dul nekk sax ngay wax benn may wax ñaar yabel di dugg ndax man ku ma yab nee naa danga maa fekk ma génn wala nga fekk ma tëdd di nelaw beneen bi dama ne la nga génn ci sama 18 jëkkër. ñooñu ma yeggee ci ñoom tamit ji dana wasaa def sarax bu weex. ñaara mën kenn te ñett du bëri. yow boo gis yow xanaa gisoon Nafi Mbaye dafa mel ni yow ku yasaraam yaa ceeb. talu dara gis nga nu ngi koy gisee ni moom aya amul dara lu ma am yóbbu ca sëriñ Nafi Mbaye nag lu ko ndayam yónnee mu jox ko toog lii daal la fi nekk. da koo xaatim. sama jëkkër ngay seet sama sa tante ngay seet xaari ji leen ci biti wala déggoo li ma la wax. man ngay dàq. dàquma la dama ne nga génn ci biti ba ñi ngay seet ñëw. fii lay toog ci escalier yi toog xaar sama tante ba mu ñëw. waaw escalier yi moom ma ko waaye fii c'est chez moi ci biti. yow tey ngay xam ne lépp dëgg la. yow demal ngay mel ni docteur kañu noonu xam wéeru bari. ay waaye seen bi ngeen nangu sama xol bi ni mu ci seddee jël ooru Nafi Mbaye bi rek di jaay jom ma njaaw jaay dir yaa ngi dégg bi yaa ji nangu seen déggoo lu ma
ma la sama neen yaa xoolal bi ñuy dugg laa gis mu takk ceen gi ma ne ko xoolal ceen gi nga jëndaloon sa doom ji ca Dubaay mu gees ci añukaay bi la ko tekkee kii du yow maa yow mën nañoo def wala dara naqari xanaa xam mu xoolal loo ci xam moom am na secret bu muy denc boo xam ne kenn xam ko ku dul man te bëggul kenn xam ko gis nga bu lii weesoo dinaa am fu ma dajeeg yow dee la ko ñu lijjanti kaa boobu maa koy tàgge te du dee waaw mais condoléance dina ko dégg te du dee xoolal damaa am xew wu nuy dem Habib Events bu Pikine mooy takk sama benn doom bu jógee Italie ku ñuy wax Daba Ali ca takk ga laa jëm suñu jógee ca takk ga dañu ni ñëwaat ne rijj nu def buy sëy kër gi dinañ ko réglé ba mu ne kocc na karaj bu dee da koo xalima baa mu neen ko dina leer ku le aj ku le ajjee ko man may ndaanaan man jaaye bala si nii bala sa jaay bala sa waay kay lay la laa kenn du man waa kii du sama doom man la kay tata am sa ça va ça va ça va bien. waa lu la fi taxawloo nii dugg naa de sa góor bu bon bi de moo ma génnee ah déedéet kay sañu ko li nga doon wax yëpp gëm naa ko. weddi gis bokku ci xam nga lii dama ko wax ko nijaay ji mu ne ma déedéet du dëgg man maa mel noonu waaye gis nga kii dafa bon dafa soxor nii laa dëkkee ak moom doxal ñu yegg ci biir te de tey laa la gëm waaye sa naqar na la dëddu kii ku bon la. nañ dem yegg si yaa bu waa chéri ko xanaa asu nga dajel ci yoon bi. waaye yow di ba kii fii laa ko fekk mu toog ci escalier yi waaw mënu woon ubbi man doogu maa fi nekk di mënoo woon dugg yow. waaw nu muy ubbee te yaa ko dàq génnal ci li nga ne yow. fëgg ma fi ba dugg nga génnee ma ci biti. man mii saw maa nga fëgg man ma génnee la man sañ naa lool. yaa ko def boo ko defuloon du ko wax waaw léegi man sama kër gi kañ laa fi am jàmm lii bu ci ilimaan tombé woon léegi mu gëm ko man kii dinaa ko dàq muy rasu. ma ne yàgg nga ko def tey laa ko bàyyi. moo kañ dem ci biir yàlla ñu dem ci biir gis nga lii laa la doon wax nga ne ma ba nga dugg see daf la accueillir boobu du dara nag danga ko xamoon rek ñii la fi nekkee ci kër gi man kay gëm naa la man moom tey moom maa si teg samay bët kii nekkee ku bon la yow yaa ngi dund lu métti. gis nga nijaayu Elimaan ñëwoon na fi sama caatu papa bi Mambay tamit dafa jóg dal sama kaw di yuuxu di wax mel na duma magam ndax waxam rek te fekk dara dafa bon dafa soxal dafa iñaan waaye weddi nag gis bokk ci yaa ko gisal sa bopp maa si teg samay bët moom koy kenn nettaliwu ma waaye yow segam yow ak sama yaay yéen a bokk ndey ak baay sa naqar tey da lay dëddu ndax moom te du nee na daa am gàllaaj ba laal ma man mii waaye na jàpp ne ay gàllaajam toj na ndax kii maa ko nar a lijjanti ci kër gi ba mu ne koroj ne kocc te dara du yëngu yow na sa rongañ fer rek yaay booy wala daara naqari damay dem sama kër jëli samay yére ñëw am fi 5 jours lijjantil la ko. nga dem jëli sa bagage ñëw loolu laay def. loolu dina ma neex loolu de laay def. loolu moom boo ko defee damay bég ñëwal rek nga gis. jeex na commencé nga gis nag. yow ci li lay bëggal rek laay dox. te du nee na dafa bon tey lay jeex. te loolu man mii maa koy faj. ñëw. demal te ñëw à suivre lii dina ma neex demal rek maa ngi lay xaar. allo Ilima ñëwal gaaw dama la soxla ñëwal gaaw yow rek laay xaar ok d'accord waaw. Ilman kaay ma wax. bi wax ça va. ça va kaay. non xaaral muy sama yaay. waaw kaay dama waaw non sànq ba tey mu ngi may woo rek. waaw wax la. baa mu wuy ko après maa ngi ñëw. waaw maa ngi ñëwaat léegi. maa ngi lay xaar. waaw yaay. yaa baa jàmm la. jàmm la du jàmm. sa wootee dafa bëri kat nu mu demee noonu.
jàmm la du jàmm laa la wax Ilimaan xam nga ni Diba bi lu mu nekkee yaa ko ci bàyyi. attends Biba lu mu defati. lu mu def xamoo ko moo tax man la doon woo Diba daal moom dafa ñëw dàq Bousso. Maam Bousso. waaw Maam Bousso ba ma ñëwee dama ko fekk mu taxaw ci escalier yi. non Biba sañu loolu. loolu dëgg la. Biba moo def loolu. ma ne déglu ma bu baax yow ku wax Biba rek nga bëgg a rey sa bopp yeddu ko nag na bàyyi sama doom ji tout tranquille foofu rek laa yem ak yow boo ko mënul wax dëgg man dinaa ko wax dëgg parce que lu ëpp tuuru dama sonn nag te dama sës. baax na yaay loolu naa ko réglé léegi. naa ko réglé ragal sa jabar bay bëgg a dee man kii. kay Ilimaan ñëw na maa la bëggoon wax sa yaay li ma def sànq ak Bousso jaaraa ñëw ànd ak sa yaay nee na dañoo fëgg ba sonn te man yëguma tinuma ñu ne man damaa bañ a ubbil jaar loolu rafet na Ilimaan. Biba tu la fermes. Biba yow Maam Bousso war na ñëw nga koy dàq. man loolu ma jaaxal yëguma ko di man dinaa dàq Maam Bousso mi nga xam ne sa rakk. Biba ni nga soppeekoo lan la. Biba rumeur yi may dégg si mbedd bi lan la. ku ñëpp sot kay lu ne maa ngi koy dégg Biba sama nopp yi léegi mu toj. ay Biba dafay dóor sa yaay Biba day toroxal sa yaay ci biir kër gi. loolu rafetul Ilimaan. Biba yow lan la gis nga Biba man dama sonn Biba gis nga bés bu ma tegee sama bët sa loxo laal sama yaay yow Biba yow bu boobaa di nga xam ne yow lu sama naaw lay raxasoo ma naan ko bés bu mu la gisee nga sa loxo laal sama yaay naa la def lu bon. yow Biba lan la. jaxase nañ ma ak sama jëkkër ji waaye sama Ilimaan waaye jaxase nañ Ilimaan loolu moom ci kàttanu suñu borom bu fekkee mooy tax nga dóor ma ba rey ma wala doo bandi du ma soos ñu war cee yegg doo mës a teg sa bët may dóor sa yaay. en plus de ça ngay fen loolu du ma ko def Ilimaan. sa fen yi mënoo ko bàyyi Biba en plus da ngay fen gis nga da ngay jaay wuyu man maa la gën a bandi gis nga sunus bi gars yi di utiliser man dama koy naan. man naanuma ay sulus Ilimaan. est-ce que dégg nga li ma la wax. yow bandi woo sax. waaye jaxase nañ ma ak sama jëkkër ji waaye sama Ilimaan ñàkk naa ko waaye sama ay asuba jóg na suba nag gàllaaji ma ngi waaj a saf de xëyam gii mu xëy tey kii ci sëriñ la demoon asuba mën ngay tëwari. yow bi may woo yaa ngi jooy ma ñëw tamit fekk la ngay jooy dangaa jotee paate kon lan la ak màggatum kabasa mii ma dajeel ci seen biir kër gi mu takki lu ne looy mu dugg première kii ku mu doon. tante Nafi Mbaye la moom ak yaay Nafi Mbaye ñoo fi ànd. waaye léegi tantay Nafi Mbaye yaayi Nafi Mbaye seenum ñëw loo ci jooyee. tante Nafi Mbaye ak yaay Nafi Mbaye dem ba tey ñi ngi dëbb kër gi ba mu mokk. tëb moom ak yaay Nafi Mbaye luñ ma waxul dañ koo fàtte ci kër gi saaga ndey rek lañ ma deful. saaga ndey rek lañ ma deful. am nañ fi te lii moo tax chaque fois ma naan laa yaa aana dee ma jege man sa rakk laa saa yu ma la waxee dama am problème doo ma faale liy metti sama xol bi man rekk ko xam soo ma fekkee may jooy nga mën a bëri caprice du bëri caprice te am góomu xol bu ma mënta wax fenn man li ma metti mooy sama diggante ak Nafi Mbaye bi ñu bëgg yàq loolu rek moo ma metti. Aya sa diggante ak Nafi Mbaye du yàqu te du ñoom ñoo koy yàq te gis nga yaayi Nafi Mbaye mënut a yàq sa diggante ak Nafi Mbaye tàntaay Nafi Mbaye mënut a yàq sa diggante ak Nafi Mbaye Nafi Mbaye du yaayam te yaayam du moom yamuñu ndax nee nañ buy dana juróom xetax te Nafi Mbaye gor la garmi la luy màttas gor su ne bu ko seeni day naan yaayi Nafi Mbaye nag mun laa yàqal ci Nafi Mbaye leen munu ko ñoom nag doo wax ak ñoom man mii may dem waxi ji ak ñoom
defante ak ñoom xale nga xamoo ay wax man maay kii dem waxe ci jarul la xanaa nga seet ci Nafi Mbaye wala ñu rus Nafi Mbaye sax. bi siina rusuma Nafi Mbaye rusuma kenn ni Jean ni Paul ni Yalou Seck Marie Mendy kenn laa rusut comme que ñoom ñoo am ñàkk kersa jóge seen kër ñëw bëgg laa féewale ak Nafi Mbaye di dëbb kër gi ba mu mel ne bu ma la ko waxati tey laay tàkk ci seen kaw ba ñu xam ne ñoom du amuñu safara ba ñu ma am safara maa ngi ñëw fekk leen fa ñu ne aka ngaa ami mbokk may ma ñëw maa leen woolu woon ayaa man maay magam dama lay laaj yéen lan mooy seen problème mu àddina ba tax yéen ngeen jàpp kër gi démb ba léegi di ko dëbb mel na ñu nekk aéroport Blaise Diagne lii lay laaj. te du Léopold Sédar Senghor. yow noppi lu ma yoo xaar ma ci yow. yow bu may noppi yaa may noppi doo. dama yow xamoo sa saa yi su doro sa. basta. yaa ngi may dégg. yow yabaate nga de. dama ne nga noppi gis nga noonu Nafi Mbaye nekkee ci sa xol bi di neex di gundaandaat noonu la Aya nekkee ci sunu jëmm ci beneen bi ci topp mooy dama dégg nga naan yow yaay borom lambu diis bi. yow doo baram lambu diis. yow jaam nga. soj naa pire diir. yow nag yabaate nga. ma ne la taxawal ba ma pare waaye gis nga sa doom gor la garmi la gararar la garanti na. luy matas gor dama ne la bu ko séenee ngang yow doo wax. noonu la mën a mel ndax ndayam ji ko jur sëgg nàmpal ko wenn gor la ko si xam. déggoo ñu ne buy dina juróom xetax. te xam nga lu ma bëgg. nga mesurer sa yow da ngaa te xam ki ngay waxal. man boo ma xoolee xam ne du ma apprenti jéeg. doo ko sóoru say maas. te du ma ko sóoru samay maas. waaw man maay borom lambu diis. loolu dafa leer. Nafi Mbaye nag mooy dugg ci yéen. Njaaya. yow Njaaye bële semi rek nga jàkkaarloo moom bële sa Njaay yow sa rakk ji moo tax ngay wax walla kaana lay sëyal te ki sa sunu doom ci walla kaana la dugg ñu xaatim ko reen ko ba mu yàqu yabaate nga trop xamoo sa saay su dros nag xam koo tax ma ñëw toog di wax ak yéen woyu yii yow nag damay wax ak yow ci jamono yow yaay kan man maay Ana Mbaye Mbaye mu si jama kumba seen bañ joli faati ma jooja borom ngaay biraama ndate yàlla borom ñetti biraama yi Alaaji Badara Mbaye Kaba ku ko xamul dégg nga ko fukkeelu ajam mag ñaar ci la des Makka xam nga lu ma bëgg nga ne walaa kaana la sama rek walaa kaana lay seel yow mi topp ki yow yaay walaa kaana bi te gaal ga jëm kaana yow yaa koy dawal Badara Mbaye Kabaay sa baay gaal walaa kaana Aman Njaay Sambay sama baay Aman Njaay Samb fu mu toj ñaani bañ naa fu mu toj indi la paix bi nga jàng ci école bi fu mu toj noonu di soo gore laat da ngay laaj toj kay te xam nga lu ma bëgg nga xam yooy Nafi Mbaye mi ngeen sunguf reen ko feuille blanche bi ak bic noir bi jël ngeen train jël bateau dem fu nekk liggéey koo liggéey ba xàmmeetul joor ak joon ngeen yaakaar ne Nafi Mbaye moomu mooy man juum ngeen bu baax vous êtes lourdement trompé. Yaxara xam nga lu ma la bëgg a xamal rakk ji mu ñëw di ko solo robb bu gudd di ko ba muy diree ko xoolal ca gannaaw arabe yi siwitut lay xool ñetti laa fa côté bokku ci dëmm yi te am na ci donko yi benn bu ko neexee daa gis dëmm yi toog nii dëmm yu mag yaa ngi nii moo tax xolal woyu bu mag baa ngi nii toog yow expérimenté woo da ngay débuté laay lay la laa kan moo expérimenté wul yow woyu bu man musuma débuté yéen yéen yi xolal yéen a woyu ba bàyyi te xolal defu leen benn jaloore man nag damaa woyu ñëw di leen affronté nii ndax du ngeen dara yéen ay dëmm yu mag jaaj ñëwul man damaa tul fetal tul jaasi uppa jam waaye gas ma ngaa cet ay ci sama tool est-ce que xam nga booy dee dalay bett ko defati est-ce que xam nga booy dee dalay bett man yow yaasin lan lay taril alxuraanul karim waaye yow yaasin boo jëm effronté te yebaate Nafi Mbaye yaa ngi daw de di ko wax ak yow yaa ngi daw ak sa xaaju musóor de yaa ngi daw de yow doo tus yaa ngi daw de tur yoo xamante ni kenn xamul lu ñu doon dama ne yow baal sama musóor gi bu ko tas yow moom xoolal
soo ma moytuwut dama lay ñuus léegi boo noppi wut. man maay ki lay dóor ba xoolal përee sa kaw. jéeg bu ndaw ba noq na jéeg bu mag ba dañ koy dégg nii. kon yow da ngay rêve debout nii. déggoo ma de. yow ci rêve debout. déggoo ma de. man mii. xoolal jéeg bu ndaw ba noq na bu mag ba. xam nga lu ma lay wax man ku ma yeb daf maa fekk may nelaw te gisul sama kanam. tee ngeen a génn ni bala ma leen a toroxal. fii laay toog. tee ngaa jóg. fii laay toog te yow xoolal mënoo ci man ñaar nga mënul ci man. fii laay toog di torturer sa rak di wàccee kër gi. waaw ku amul foo jëm noonu lay def mokk di ko lay. ku amul foo jëm noonu ngay def titre foncé laa am ci Ndakaaru Njaay ba mu fees. lii ma neex ma ñëw toog ci kër gi di leen toroñ toj di bineegar seen xol yi di ko asib. yow di foncé gi sax amoo fa dara. ah. waa Miss am na de yenn yoo xamante ne boo ko mënee sax nga mën kaa jommale sa bopp am na loo xamante ne jekkul rafetul bien vrai que ne nag xale yi ñoo tax ma xam la bi ñu xamante yàggul waaye Miss war ngaa mën a woo sa yaay jee wax ko li na fi mbay di dund ci kër gi sikk nga de ay fii nag mooy Sénégal njaay dangay gis ku am lu mu war a mën a lijjanti yow dangay yor sa paan di lijjanti koppu jàmbur yow tee ngaa réglé yow am nga loo war a mën a wax yow yaa ngi mel ni benn ñebbe ci biir benn cin ci seen biir kër yow man xam nga man sama mag laay jéem a lijjantil sëyam mais yow sa jabaru mag jee nga jàpp boo ñuusee ba mu day ëlbati sa yaay ñuus sa mag bu guddee mu ñuus ba mu day ëlbati nga am looy lijjanti mbaa xam nga ni luy osé du na fi mbay waaye loolu kan moo la ko duul ki la duul moo ma duul lii osé nag du na fi mbay loolu laa bëgg nga xam ko te gis nga lii yaayu osé du sama yaay bu mayee doomam da koy jaral mu jóge ba Amérique di toppaat tànk xool ni doomam toogee yow nag man mënuma wax yéen da ngeen a yara dal wala yéen lan moo leen dal xamal tax yaayu osé manqué na doomam takk jabar bu jabaram xëyee mu dóor ba muy bëgg a dee moom loolu lay def parce que yaay osé matut xañ na amul ay mbokk osé matul amul ay mbokk wala ragal la ngeen koy jàpp di ko torturer bu defee lii ngeen ne lee bu defaa laa nga ne la ñun nag loolu dañoo dalut parce que ñun nee naa la suñu famille ñoo raw équipe nationale ci boo laalee kenn na fi nag dama koy lijjantil këram ba mu neex woo sama yaay mu jóge ba Amérique ñëw lijjanti ko ba mu neex ma xaar nag xale bu ciy këlli-këllee wala ku ciy wax bu boobaa di nga xam kii tii te yow boo amee looy lijjanti nga lijjantilee seen kër moo gën a lëj xam nga seen kër la fa nekk soom bi bu am poobar lijjanti ko kan ngay seet mayaa wala xaw ma ku ma ciy seet dama ne la mayaa ngay seet wala biyaa di nga xam ki ngay seet ndax xamal tax yow ñooñu ñooy sa morom xaamoo woo leen mais yow sax seet naa ba seet bu ma tëbee rek demee noonu day yomb xam nga yow fii ñu toogee nii man ak yow rek ñoo fi nekk mënoon naa laa ñuus ba toog sa kaw mais xamal laa la yëgal soo amatee leneen looy lijjanti nga lijjantee ko ci xaj gis nga bis boo juumee ba dugg ci sama gàdd dinaa la noq ba nga day te dara du yëngu dama lay ñuus ba toog sa kaw xoos sa bakkan xeer maytuma nag foofu laa yam famille na fi mbay nag du seen famille kër dégg du ma osé te osé du man réew ba bëgg a dee muy mel ni camaloon ko merde dëgg la kàcc